واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا لنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bi sant bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li tariqatul muridiyya Cheikh Mouhamadou Mountakha al Bachir xafisahullah wa raa. di ndokkeel tamit julli yépp ci weer bi nga xam ne moom lañ nekk muy weeru rajab. ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala lépp luñ ci jaamu yàlla suñu borom yàlla na ko nangu. di am mbégte lool ci poste bi nga xam ne moom lañu site bi nga xam ne moo nekk ci mu jamaa bi di am liggéey bu am solo lool ci wàllu yaatal lislaam. daal ñuy dalal ñu fas yéene waxtaan ak mbokki jullit yépp, rawatina ci mbokki taalibe yi ci tomb boo xam ne tomb bu am solo la, mu jëm ci wàllu al isra wal mi'raj. ndax arab yi dañuy wax ne li kulli maqaamin maqaal wa xayrul maqaami ma tabaqa al xaal. te yaakaar naa jamono ji ñu toll dañoo nekk ci weeru rajab, muy weer woo xam ne thème bi nga xam ne waxtaane mooy al isra wal mi'raj ci la xewe woon. moo tax ci kàttanu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ñu fas yéene nab na bi suñu kem kàttan leeral ci suñu kem xam ci lu jëm ci wàllu jëmmi tomb bi ñu waxtaane. al isra wal mi'raj nag dafa nekk tomb boo xam ne képp ki ab jullit war nga di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax li ci nekk ci ay njariñ, waaye tamit li muy wane ci mbiru suñu borom subhaanahu wa taala ak teral gum teral yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba li nga xam ne mooy jëmmi xew-xew bi am. waaye nag bala ñoo tàmbali nag dañuy leeral diggante ñaari baat yi, ndax lu bari duñ teqale diggante al isra wal ak tamit al mi'raj. ni nga xamante ne noonu la teqalee diggante xuuru ayn nga xam ne ñu bari duñ ko teqalee, dañ koy boole rek. moo tax jar na tamit nga teqale ñaari baat yi, ndax sax ñaari aay, ndax ci buñ dikkaat insha allah ba dugg ci biir dinañ xool ne dinañ gis ne suñ delloo ci alquran am na foo xam da ko tudd ci wàllu jëmmi baatu isra bi, fee mu tudd ko ci wàllu mi'raj bi. ndax bu dee ci sootul isra yi moom dafa tudd jëmmi rek rañaan gi, waaye nag boo demee ci sootu naj mi nag fa la yeggee ci li ñu tuddee mi'raj. moo tax kon ñu jéem koo leeral ne baatu isra mooy rañaan, mooy dox guddi. dañu suñu borom ci xam ne wax ne was samaa'i wa taariq, kuy dox guddi dañ tuddee rañaan. moo xam ne dangaa dox guddi gépp wala nga dox lenn ci guddi gi, waaye aay bi moom di li muy tegtal mooy lenn ci guddi gi, kon du lépp. mi'raj nag mooy jëmmi gi mu yéeg ca kaw jóge ci suuf dem ca kaw asamaan ci suñu borom subhaanahu wa taala ba fa suñu borom fa mu ko yemloo. loolu ko mooy teqal diggante al isra wal mi'raj. waaye nag jëmmi sabab bi tax mu am, bu dee ci borom xam-xam yi andi nañ ci ay aqwaal, ay wax yu bari yoo xam ne wax nañ ne lii moo tax mu am. donte alquran moom du nekkul loo xam ne day taarixal dara, moom day ñëw rek wet nettali histoire. waaye nag ñi yëngu ci wàllu histoire ñu bari ñoom dañuy wax ne ginnaaw bi nga xamante ne yonent bi alayhi salaam suñu borom dogal na ñi ko doon téye ca Makka doon ko jàppale, bokk na ci maamam Abdul Muttalib ak suñu yaay ju baax ja muy Sayyiduna Xadija radiyallaahu taala anhu, génn nañ àdduna. mu yokkaat ci nag mu dem Taayif ci ay mbokkam ñu def ko lañ koy def
bi mu ñibbisee nag suñu borom nag bëgg koo nag teral bëgg dalal am xelam nag ci la ko nag woo mu fekk ko ci kaw asamaan yi. am na ñu ne kon loolu mooy sabab li nga xamante ne mooy jëmmi maanaam rañaan gi. waaye laataa mi am tamit suñ borom dogal na am na lu ko jiitu loo xam ne moom daana ko gis ci ay géntam mu mel ni dañ koy walla mel noonu. waaye nee na moom sallallahu alayhi wa sallam laataa muy dem Jibril alayhi salaam ñëw na fekk mu tëdd mu jël këdd ko ci tànk bi ba mu ñetti yoon. nee na ci la jóge nag mu yóbbu ko ci ëttub xaram ba daal di xar xol bi daal di koy raxasaat ak ndoxum zamsam nga xam ne kon laataam da koo waajal nga xam ne xar googu mooy ñetteelu xar bi nga xam ne moom lañ xar xol bi comme ni ko borom xóotu absaar di jàngalee ak ñu bari ñuy yëngati ci wàllu siira xam ne dañ koo waajal daal laata muy dem. kon loolu mooy sabab bi nga xam ne moo tax jëmmi al isra wal mi'raj daal di am. waaye li fi nga dëggal nag mooy suñu borom ci waxaan dafa wax ci suuratu isra yi wax ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu ayatina innahu samiun alim. suñu borom moo wax ne ñun yàlla ñoo rañaan maanaam ñoo yóbbu yéen wasam jële ko nag fi ñu tuddee al masjid al xaram muy ca Makka ca Kaaba ga yóbbu ko nag masjid al aqsa ñu koy tuddee Eliya mu nekk ca Palestine mu nekk ñu tuddee al muqaddas mu nekk barab boo xam ne barab bu yéeme la ndax la fa tëdd ci ay yonent dafa bari waaye tamit xewle fi suñu borom def tamit dafa nekk lu bari moo tax suñu borom jële ko ci Makka daal di koy yóbbu nag fi nga xam te ne mooy baytul maqdis xam ne kon da koo jëlee ci ñaari barab yi nga xam te ne moom la gën a bëgg ci kaw suuf muy Makka ak baytul maqdis foofa la mbir mi nag daal di tàmbalee. xam ne kon loolu bu dee ci sukkandiku ci alxuraan rek moom day wér ne kon jëmmi rañaan gi am na donte la ca xew ba mu dikkee di ko wax waa Makka dañ ko weddi woon waaye moom alxuraan saxal na ko. waaye dem xadis dikk na tamit di ko nettali ndax ku mel ne Abdullahi ibnu Mas'ud wax na ko ak Anas wax ni yonent bi alayhi salaam nee na dafa jékki-jékki rek Jibril ñëw daal di koy indil benn dabba mooy war waay woo xam ne dañ koy tuddee alburaq mu wax ne nag dabba gi fawqal ximaari wa dunal baxli nee na daal dabba gi dafa nekk dabba gu weex koo xam ne sooy xool ci jëmm ji nekkul lu gudd nekkul lu gàtt maanaam sutul mbaam waaye tamit yéesut li ñu tuddee bax la maanaam bax la mooy berkel la ci wolof li ñu tuddee doomi façon mbaam mu nekk nag dabba joo xam ne wax nañ ne suñ borom da ko daan tàggatal mbooleem ñu mu daan yónni ci ay anbiya waaye li gën a wér mooy moom mii yonent bi salaam war na loolu nga xam ne mooy dabba googu nga xam ne moo ko yóbbu ci kaw. moo tax Sëñ Tuubaa radiyallaahu wax daan ne salli ala saarin sama fawqal buraaqi li sama muhammadin wa karrama wa xisbihi wa sallimi kon di ñaan yonent bi salaam bi nga xam te ne mooy yëgoon ci fas woo nga xam ne lañ tuddee al buraaq kon bu ñu xoolee kon jëmmi daal xew-xew bi mën nañoo wax ne lu am la ndax alxuraan tudd na ko waaye xadis tamit dikk na ci nag waaye nag suñu sang bu tedd bi Cheikhul Xadim nag wax na ci wax ju am solo jooju kon jëmmi daal dañu naan ko moom kenn du sikki sàkka ne am na ci. mu des nag ba xam jëmmi rañaan gi ndax bi muy am moom ñu doon dafa dem jëmmam moo dem wala ak ruuxam moo dem loolu tamit ñu bëri ci boo xam ne tamit dañ ciy indi ay wuute yoo xam ne kenn ku ne di nga wax indi say fa nga sukkandiku waaye bu ñu xoolee rek zahiru aay bi moom day wan ne kon maanaam jëmm ji dem na ndax lim ne bi abdihi la wax kon jëmm ji ak ruux gi lépp day dem dañoo ne fekkonte ne dafa wax rek ne bi ruux yi rek jëfandikoo baatu ruux kon ba léegi mën nañ ci dégg ne kon maanaam ruugu moo dem tamit dikk ci xadis boo xam ne suñu yaay sa wax na ne yéen bi muy dem jëmm ji ak ruux gi tamit lépp la daal di yóbbaale. ginnaaw ba nag bi nga xamante ne jóge na Makka di dem baytul maqdis wax ne moom sallallahu alayhi wasallam ci yoon yi ne day dox ba mu yàgg jékki-jékki rek gis fi nday yoram nee na gis am koy woo
di ko woo naan ko yaa Muhammad nee na faale ma ko ma dem. nee na ma demaat tuuti am keneen ko taxaw sama côté càmmoñ tamit di ma woo yaa Muhammad wuyu ma ko. moo tax ba mu yàgg nag am ko taxaw sama kanam nekk jigéen di ma woo wuyu ma ko. nee nag bi mu àggee nag ca Baytul Maqdis ba Jibril wàcc ndax moo doon wommat jëmi dàbba ji daal di koy yeew ci xaayit boobu nekk ca foofa noona. nee na ci la laaje nag Seydina Jibril alayhi salaam daan na ko bi muy ñëw ñu ma doon woo ñooñu luñ doon. mu ne ko di ki la woo nekkoon sa ndeyjoor mooy yahudi soo ko wuyu woon saw xeet dañuy dugg ci diine yahud ne ko nag ki nekk suñu càmmoñ doon la woo kooku mooy nasaraan yi soo leen wuyu woon saw xeet dañuy nekk ci diine nasaraan. ne ko nag jigéen gi taar jóge jàkkoor na yow doon la woo soo ko wuyu woon mooy kon saw xeet dañuy daal di nekk nit ñu boo xam ne dañuy bëgg àdduna. nga xam ne kon ci diggante rañaan gi rek mu jóge Màkka gi rek jëm Baytul Maqdis gis nga xeexu yooyu maanaam yooyu am na ci diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne suñu borom da ko gaaral waaye nag di ko ci xamal loo xam ne ëllëg mën na caa jariñ ci aw xeetam. ndax lim na ko soo ne wuyu woon ñoom ñëpp benn ñu nekk saw xeet nekk ay nasaraan wala ay yahud wala bokk ñu nekk ñoo xam dañu bëgg àddina waaye nag suñu borom defal ko ak maanaam ak tawfeex ba nga xam ne ñu ko doon woo wuyu leen ci yoon yi. foofu nag bi mu àggee nag wax nañ ne ci la suñu borom nag ci kàttanam ak manam ci la nag digal anbiya yi fa tëdd suñu borom yëkkati leen ci coobareem ndax mën na ko yéen waa sam daal leen di julli daal leen di jiite di def fa ñaari rakka. foofu tamit li nga xamee ci wàllu fuqahaa yi tamit am na ñu fay wax yu bari ñu fay wax wala alam ñuy wax ne booba comme que julli wàccugutoon booba xëy na kon Jibril moo ko jiite yéen waa sam topp ci moom anbiya yi topp ci moom. moo tax ci fiq sax am na ñoo xam ne tamit am na ñuy wax ne dagan na moom nekk imaam comme ni nga xam ne ci wuute borom xam ne ci wàllu masala boobu di ko tëttaloo ci loolu tamit di ko tegtaloo tamit ci yonent bi alayhi salaam bi mu nekk ci tawat ji tamit duñ jiitaloo Seydina Aboubacar am ñoo xam dañoo wax ne Seydina Aboubacar da doon roy ci yonent bi salaam saxaaba yi di roy ci moom loolu daal ay xilaafaat yu bari loo xam ne ko dem ci téere fiq yi ci mazahib arba'a yi di nga fekk ci wuute ko loolu tamit day wane ne njariñ loo xam ne ci jëmmi rañaan gi dañ ko jëlee ci wàllu ay ahkaam yoo xam ne nii mën nañ ko àtte woo. kon nag foofa fa la daal di nag maanaam julli jiite ñaari rakka yonent yi mel ni Seydina Ibrahima yi mel noonu ca daal dugg nag daal di jëm ci kaw asamaan. foofa nag suñu borom subhaanahu wa taala daal di dogal mu yéeg ci kaw daal di dem moo tax suñu Tuubaa da wax daal ne xat baata yaxruqu tibaax fi layli xaasir bi faax wal anbiyaa bi ittifaaq laaqahu bi takarimi. nee na fa la jóge nag daal di bët def lañu tudde maanaam mi'raaj gi comme que def na rañaan nga fa la jóge Màkka ba ñëw nag Baytul Maqdis léegi nag faaw nag mu yéeg ci kaw foofu nag nee na suñu Tuubaa nee na fa la commencé di xotti nag juróom-ñaari asamaan yi waaye laata nag dese nag yonent yi ba yonent yi daal koy teral mooy julli gi jiite gi mu leen julli ca jiite ci Baytul Maqdis mu ñaari rakka yooyu. mu ñëw ci asamaan su njëkk si ànd ak Seydina Jibril yeneen Jibril daal di nuyoo malaaka yi fi nekk daal na ko lu xew mu ne leen kat dafa am ku ñëw Muhammad mu ne ko ndax dañ ko yónnee mu daal ne waaw ñu ñaanal ko donte ay wax yu bari sax ñu ngi ko ci nettali xëy na du jër a guddal ndax waxtu wi waaye mu fekk fa nag suñu maam Adama alayhi salaam mu daa koy dal tatagal ko ñaanal ko daal ne ko kat yow mi nga xam ne yaay yonent bu baax bi di doomi ku baax ki mu suñu maam Adama mu jóge fa nag dem ci asamaanu ñaareel fekk fa Seydina Isa alayhi salaam moom mi nga xam ne suñu borom moo ne woon wa ma xataloohu wa ma salabuhu walakin subiha lahu nga xam ne maanaam fa la ko fekk am tamit ñeen tamit yonent Yàlla Yaxya tamit fa la nekkoon foofu am na ay aqwaal ñu ne Isa fa nekkoon ñeen tamit Isa ak tamit yonent Yàlla Yaxya ñoo fa nekkoon ñeen tamit ñu ne ko daal ak jàmm yow mi nga xam ne yaay yonent bi tedd bi nekk tamit mbokk mu tedd mi alaqu saalih mu jóge fa dem ci asamaanu ñetteel fekk fa nag yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam donc fekkee tamit la nga xam ne noonu la ko Seydina Isa daal di koy tatagale
noonu tamit la daal di tatagale maanaam yonent bi alayhi salaam dalal ko ñaanal ko. mu jóge fa tamit dem ci asamaan ñeenteel fi fekk fa nag yonent yàlla Idris alayhi salaam moom mi nga xam ne suñu borom moo ne woon wa rafa'naahu makaanan aliyya moom suñu borom moo ko yóbbu ndax dañuy wax ne ci kaw suuf ñi nga xam ne amuñ bàmmeel daal mooy yonent yàlla Isa alayhi salaam ndax liñ ko suñu borom yëkkatoon ak yonent yàlla Idris mu fekk fa mu dalal ko tamit daal di koy ñaanal. mu dem ci nag ci juróomeelu asamaan ji nag fa la fekk Haaruna fa la ko fekk moom tamit nekkoon ku baax koo xam ne histoire am alxuraan indi ci lu bëree bëri mu fekk fa tamit daal di koy dalal waaye tamit daal di koy ñaanal daal di koy sant. mu jóge fa nag daa dem ci asamaan juróomeel fa la fekk na Seydina Muusaa alayhi salaam moom tamit kazaalika mu daa koy dalal ñu ko ñee dalale waaye tamit waxtaan moom ñaax ko ginnaaw bi nag mu dem na ca asamaan su mujj mu juróom-ñaari asamaan nag fa la fekk na suñu maam Ibrahima alayhi salaam moom tamit mu wax ko la nga xam te ni moom la ko suñu maam Adama waxoon nga ne boo xoolee ni ko suñu maam Adama maanaam dalale moo ko ni ko suñu maam Ibrahima dalale ñoom ñaar ñoo bokk ndax dana ko yow yonent bu baax nga doon doom ju baax ndax ñoom ñooy ay waajur ndax ñooy ay maamam waaye bu dee nag yeneen anbiya gi des ñoom ñëpp daanaka dañoo nekk ay maanaam ay mbokkam. kon foofu nag mooy fi nga xam ne daal fii la suñu borom subhaanahu wa taala jaarale yonent bi alayhi salaam nag mu jóge ci Makka ñëw Baytul Maqdis daal di yéeg nag àgg ca kaw asamaan yi. mu àggee foofu nag ca suñu maam Ibrahima nag foofu nag la dawee bi yem waaye nag mu des nag benn étape boobu nag mooy ci digganteem ak suñu borom subhaanahu wa taala foofu nag la dem ci fi ñu tuddee al baytul ma'mur mu nekk foo xam ne wax nañ ne bis bu set lu toll juróom-ñaar fukki junni malaayika dinañ fa sàbbaal suñu borom subhaanahu wa taala te juróom-ñaar fukki yi ñëw sàbbaal ba dem ñooñu duñ dikkaat loolu tamit day leeral ne suñu borom li ma ko daane wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa maanaam suñ borom ay malaakaam lim bi kenn xamuñu toll ko dul moom subhaanahu wa taala ndax àdduna ba mu sosoo ba léegi bis bu set lu toll juróom-ñaar fukki junni malaayika ñooy nekk di wër néeg boobu di sabbal suñu borom dafa ñaan di julli te moo lim bu dem di dikkaat ba keroog yawmal xiyaam kon loolu kon lu rëy la loo xam tamit bokk na ci nga xam te ne feeñ na ci biir rañaan gi kon noonu nga xam ne noonu la fa yéen sant daal di demee foofu nag bi fa demee nag ci la ko suñ boroom subhaanahu wa taala nag commencé nag di war ay mbiram waaye lépp na mi ànd ak Seydina Jibril alayhi salaam mi nga xam ne moom la àndaloon Jibril nag xamal ko lu baree bari nga xam ne foofa sax fa la gisewaat Jibril ci jëmmi maanaam bindub Jibril alayhi salaam mooy ci suut nañ mi bi mu wax banaan yonent bi alayhi salaam booba Jibril mi ngi ci kaw asamaan si mu ne ko dama laa bëgg a gis won ko jëmm ji ne ko yàlla binde woon mu ne mu daal di xëm moom yonent bi salaam ndax ñaari la mos a gis mooy mu njëkkee fekk ci xaaru Hira te ñu koy wax jabalu nuur fa la ko Jibril njëkk a feeñoon di ko yàlla bindee suñu borom subhaanahu wa taala mu xëm wax ne sax mu jàgg sax ci la yonent bi salaam Jibril nag may ko nag su ñëwate ci moom day yor melokaan ko ñuy wax di xeetu ak kal bi comme ni ko gars yi waxee rek ab saxaabi bu waxambaane la woon boo xam ne daal ku neex a xool la bu daan ñëw day yor jëmmam ba ci xadis boo xam ne mooy Seydina Omar solo tamit nga xam ne day nettali bi mu jàngale liñ ci arkaanul iman islam nga xam ne ci la ko maanaam ñëwale xam ne ci melokaan boobu la ko ñëwee nga xam ne suma danaa fa taral fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa xam ne ci la nettalee daal ni mu ko jël nag daal koy jottali li ko suñu borom subhaanahu wa taala daal koy digal nga xam ne ci mooy nekkoon ci biir wax yi nga xam te ni moom la ko doon xamal foofa nag tamit wuute am na ci ndax yonent bi salaam gis na suñu borom jaxarat ni gis na ko loolu tamit am na ay wuute am na ñu ko saxal am na ñoo xam ne dàq nañ ko waaye daal am nañu daal ñu ne ñëw daal ba diggante suñu borom daal am na ak leer goo xam ne daal wala bu xijaab boo xam ne moo dox digganteeg moom ak suñu borom tamit wax ko la ma koy wax nga xam ne foofu nag fa la ko daal di joxe julli juróom yi nga xam ne moom lañ xam te la ko jiir da ko joxoon juróom fukki julli ginnaaw bi nag bi yonent salaam nag wàcc ci asamaan su juróom-benneel fekk fa Seydina Muusaa alayhi salaam mu laaj ko loolu su borom wax jox
mu wax ko ne ko julli la ma jox mu ne ko ñaata la mu ne ko nag juróom fukk la mu ne ko damaa ragal na saw xeet duñ ko attan te ngaa demaat ci moom nga sàkk ci moom mu wàññi la ko loolu tamit dañ ciy dégg ne ni ñu tuddee li an nasiha laay biir tamit dafa am solo comme que moo ko njëkk ci àdduna ci saahir yoru aw nit te nag xam ne aw nitam ñoom li leen joxoon ak julli sax moom du juróom benn kese la leen joxoon ñu àttuñu ko mën ko juróom fukki mat na ki lay demaat di ñaan suñu borom ba suñu borom wàññi ko ba mu nekk juróomi julli nag mu door nag wàcc nag daal di ñëw bi mu xëyee nag Makka nag daal di dem ca Kaaba ga daal di dajale nag mbokk yi ak xarit yi wax leen ne bii kat damaa demoon ca Baytul Maqdis daa àggu sax ca rajaan ga waaye nag suñu borom dogal nag ay ñoo Abu Jahl ak ñoo nga xam te ne ay yéefar lañ commencé indi ay sekki sàkk di commencé weddi am kenn ci ñoom rocceeku nag dem ca Seydina Abu Bakar daal di koy nettali xissa bi ne ko sa waa ji kat daa mel daa dof léegi kon ko ñoom danañ ko tuddee majnun di ko tuddee saaxir di ko tuddee kazaab yàlla ci yàlla jéggal ñu ne sa waa ji daal dof na waxi daf yi muy wax mu leen wax mu leen kat nee na kat bii ci guddi dem na fi jóge na fi dem Baytul Maqdis te ñoom bi ñu comparé diggante bi dina mat weer aller bi retour bi weer xam ne daanaka ñaari weer yoo xam ne nii moom ngay dox mooy léegi dox la ko moom ci guddi gi mu leen loolu de bu fekkee moo ko wax dëgg la ànd ak ñoom ñu ci Yonent bi alayhi salaam laaj ko mu daa koy nettali loola ñu laaj ko ci biir ay mbir yoo xam ne ci yoon yi am na fi mooy xaafile ba doon dem ci biir ma ci yoon ba mu wax leen fan la toll ak ka la ñibbisee histoire bu yaatu la boo xam ne nii borom téere yi wax nañ ci lu bëree bëri nga xam ne ay mën nañ ci jàngat ay bind yu bëree bëri nga xam ne daal kon jëmmi rañaan gi daal lu ñu war di jàngat la nga xam ne daal noonu la ci jullit ñi war a tirer ay leçons yu bëree bëri ci wàllu tawhiid ak yu mel noonu kon bu dee ci rañaan gi moom ci gàttal mën nañoo wax ne daal ci tënk daal loolu lañ ci waajaloon ngir def ko ab ñamali rek ci mbokki jullit yi xëy na ku jëg bëgg lu gën a yaatu boo delluwaate ci delluwaay yi diñ ci mën a am lu yaatu ndax xayrul xalaa yi maa xalla wa dalla waaye tamit mu amaat nag ci biir nag weer nag ñaari xew-xew yu ci am bi ci njëkk mooy ku wax kazu rajab wala rajab boobu di nga wax bisu kazu rajab muy bis bi nga xam te ne mooy bisu Cheikh Ahmadul Fadal bi nga xam te ne ci la gën àdduna moo tax kon bisu kazu rajab bii kon ñu fii ci Tuubaa ci ñu koy màggale ci fàttaliku Cheikh Ahmadul Fadal gën a àddunaam waaye di fàttaliku doomam joo xam ne mooy Cheikh Ahmadou Lamine nga xam tamit ci lañ koy ñaanale ñoom ñaar nga xam daanaka ñoo bokk bis day mel ni altine nekk talaata dañuy def bii tey suba ñu defal Cheikh Sëñ Fallu kon ñu ñaan yàlla ci kàttanam daal mu nangul ñu daal lépp luñ ko ci jaam ak tamit luñ ko ci ñaan di jégalu mbokk yi ñu teew lépp lu jub daal ngeen xam ne suñu borom la waaye lépp lu dëgg ngeen xam ne ñun suñu ñàkk xam la wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلمي